Allahu man nag maa ngi tudd Babacar Ka, chargé communication bu gàmmu Kër Njaay. Tabarakallahu ñoo ñëw fii tey fas yéene waxtaane tuuti ci gàmmu gu mag gi nga xamante ni fa tabarakallahu moom la ñuy organiser samedi bii di ñëw incha allahu taala fii ci dëkku Alxaaji Samba Ka radiallahu taala anhu. jërëjëf sëriñ Babacar Ka ñu ngi jégalu ci xaw ge yéex sëñ Babacar nuyu nañ la fay la nuyoo bu baax a baax a baax ñaanal la jàmm ak tawféex ci wax dëgg oyof gi ak nangu gi nga xam ne nangu nga ngir ñu dalal la fii ci Thiary Baol Info ci waxtaan woo xam ne fas nañ ko séq xam naa dana diis lool ngir séqanteeg yow a waxtaan waaye ñi ngi dogal ngant ñëpp di borom xam-xam yi nekk ci biir yëpp ñu ngi leen di dogal ngant su ko defee rek sëñ Babacar yow yaay ki nga xam ne yaay yore wàllu kàddu communication bi maanaam ci chargé de la communication bi ci nga bokk yow mi nag bala ñoo àgg ci loolu danañ xam sëñ Babacar Ka mi waajuram bu góor moo ciy kan maanaam nga présenté ñu sa bopp ngir ñu xam ndax yow ki nga xam ne moom mooy Serigne Samba Ka mooy sa waajur ak voilà nu mu demee su ko defee rek nga gën ñoo présenté ñi nga xam ne ñoo lay dégg bu ko defee ñu door a tàmbali daal di dugg nag ci xóotul waxtaan gi. waaw macha allah sang bi yow itam ñu ngi lay kontaane bu baax ci dalal bi man comme ni mu la waxee ci audio ba léegi ci kaw maa ngi tudd Babacar Ka doon doom ci Ceerno Omar Ka Ceerno Omar Ka moomu doon doom ci Ceerno Aboubacar Ka Ceerno Aboubacar doon doom ci Alhaaji Samba Ka radiallahu taala anhu donc man set la ci Alhaaji Samba Ka radiallahu taala anhu yàlla dogal ñu dénk ma tey lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllu communication gàmmu Kër Njaay incha allah. jërëjëf Serigne Babacar Ka kon yow sët nga ci Serigne Samba Ka ñu bëggoon a xam gàmm gi ci ñaata at la toll ba ngeen ko dalay def ak léegi ndax ki nga xam ne moom mooy Serigne Samba Ka fekke woon na gàmm gi wala ci ginnaawam ngeen taxawal li nga xam ne mooy gàmm gi ba ngeen ko dalee amal ak léegi ñaata at la. macha allahu Haaji Bada gàmmu Kër Njaay bokk na ci gàmmu yi gën a yàgg ci Sénégal parce que Alhaaji Samba Ka radiallahu taala anhu moom ci boppam moo ko sosal boppam mu ngi ko sos en 1920 fii ci Kër Njaay fa tabarakallahu 1920 la sos gàmmu gi donc bokk na ci gàmmu yi gën a yàgg ren mooy 104e édition ñu koy def fii ci ëttu Alhaaji Samba Ka radiallahu taala anhu moom Alhaaji Samba Ka mu ko doon ànd ay mbokkam ak ay taalibim ak ay soppem fa tabarakallahu ba tey ji doomam ak ay sitam fa tabarakallahu ñu continuer ko ba ila yawmina haza tabarakallahu yàlla na sak tabarakallahu moom Alhaaji Samba Ka nag nekkoon nitu yàlla bu mag kaana rajulan min rijalillah tabarakallahu mu sosal gàmmu gi boppam mu sosoon ko nag te yàlla rek tax mu defaloon ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñun ñëpp xam nañu li nekk ci màggal
guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo amoon ci ndigal ay kilifam tabarakallahu mu nekk ci ba tey ji te yaakaar naa ne niveau bi mu nekkoon ak niveau bi mu nekk tey tabarakallahu ku xamoon bu njëkk fii nga ñëw fi tey daa nga xam ne nitu yàlla ay mbiram du caaxaan fa tabarakallahu jërëjëf Sëriñ Babacar Ka Alxaaji Samba Ka nekkoon nitu yàlla sos gàmmuk Kër Njaay ci 1920 di at yu yàgg toll ci téeméeri at comme ni nga ko waxee ak ñeent ñu bëggoon a xamlu rek ci Alxaaji Samba Ka moom nga xam ne nitu yàlla la woon wàlliyu sos gàmm goo xam ne lu toll ci téeméeri at ak lu topp ba léegi ñu ngi koy toppatoo di ko doxal ñu bëggoon a xam as tuuti rek ci Sëriñ Samba Ka muy Alxaaji Samba Ka moom Alxaaji Samba Ka buñ ko bëggoon a xam Sëriñ Babacar Ka yow mi nga xam ne ci ay sëtam nga bokk moom kan mooy waajuram moom mooy kan ci gàttal rek nga dikkal ñu ci tënk. macha allah Haji Bala Alxaaji Samba Ka radiallahu taala anhu nekkoon nit yàlla bu màgg liggéeyal boroomam subhanahu wa taala mu ngi juddoo fi ñuy wax Dékole mu ngi nekk ci région bu Louga nekk dëkku bu yàgg moom itam foofu la Alxaaji Samba Ka juddoo en 1870 la fa gane àddina fa tabarakallahu Dékole mu ngi bokk ci commune bu Guet Ardo mu juddoo foofu tabarakallahu xam nga bu njëkk nit ñi duñ doon dëkk fenn dañuy dëkk fii ba yàgg ñu tox moom nag fa tabarakallahu bi mu juddoo foofu ci Dékole ndeysaan mu ànd ak papam ku ñuy wax Hamad Kumba Jaaw mooy papay Alxaaji Samba Ka radiallahu taala anhu foofu lañu jógee nag fa tabarakallahu ñëw fii ci Kër Njaay ñu sanc fi mu bay fi papam dem jàngi fa tabarakallahu mu jàngi fale ci Fuuta ci benn sëriñ buñ fa doon wax Ceerno Bokar fa tabarakallahu mu àndoon ak benn sëriñ bu dëkkoon Baxdaar ñu koy wax Alfa Ceerno ñu ko doon wax Alfa Ceerno ñoo àndoon fale ci Fuuta ñu jàngee fa Alquran ñu jàngee fa yeneen xam-xam yu bare ñu soogo jóge foofu nag ñëwaat fii ci Kër Njaay fa tabarakallahu bi ñu ñëwaatee ñu taal daara tabarakallahu muy jàngale Alquran ñu koy indil ay ndong ci gox yu fasantikoo ci Sénégal fa tabarakallahu mu nekk ci loolu tabarakallahu ba yàlla boole ko ay kilifa yu bare fii ci réew mi yàlla boole ko Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu waaye itam yàlla boole ko maam Serigne Touba ndax gisi nag maam Seydi El Hadji Malick gis nag maam borom Touba tabarakallahu Seydi El Hadji Samba Ka am na sens boobu ak yeneen kilifa yu nekk ci réew mi ñoo xamante ni ñoom ñëpp amoon na relation ak ñoom fa tabarakallahu ci tënk daal ñu cof tuuti ci góor googu di maam Alxaaji Samba Ka incha allah te liggéey na yéeme ci moom
alxaaji Samba Ka radiallahu taala anhu li mu yoroon ci ay ndongo motoon ay junni ndongo waaye amul benn ndongo bu moso jaar ci loxom te muy yelwaani ji yàlla defaloon na ko moom alxaaji Samba Ka radiallahu taala anhu te di lay tii tabarakallahu jàngal la alquran defal la tarbiyu yar la tex la ci yoonu siraatal mustaqim nga nekk fi ay at mu defar la ba nga jub tabarakallahu mu soog laa delloo fi nga dëkk moo tax tey ci Sénégal amul benn raison booy dem lu dul alhaaji Samba Ka radiallahu taala anhu am na fa muqaddam kooku ñoo fay jiite ay juma ñoo fa ñu nekk fa ay njiit tabarakallahu loolu yépp ci liggéeyam la bokk moom Seydi alhaaji Samba Ka radiallahu taala macha allah haaji Bada alhaaji Samba Ka radiallahu taala anhu ay xar baaxam laa tauddu wala tuhsa mun ñu ko lim tabarakallahu parce que bu ñu ci doon wax ba subu du jeex waaye moom alhaaji Samba Ka radiallahu taala anhu li mu dimbali ci jullit li mu dimbali ci doomu aadama fa tabarakallahu kenn mën koo wax parce que de doon toox ba yàgg dégg kiru kenn ràpp na ñu war koo defar fa tabarakallahu te amul mooy buñ ko defaree day xëy benn suba rek ne ndongo yi dem leen kër diw su ngeen defee ngeen defar ko néegam yi parce que ràpp na tabarakallahu te doon toog itam nawet jot mu dégg benn tool koo xamante ni toolam dafa booy du ci moon dara mu xëy rek ne taalibe yi dem leen fa tabarakallahu ngeen dimbali ko ci toolam boobu mu nekkoon ku ragal tooñ moom alhaaji Samba Ka radiallahu taala anhu ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neena azulmu zulumaatun yawma alqiyamati tooñ ay lëndëm la bés penc loolu tax moom Seydi alhaaji Samba Ka radiallahu taala anhu bu nawet mosaane jot day fa tabarakallahu yebal ay ndongo ca toolu jàmbur ñu koy saytu ñu koy sàmm ngir jur bañ faa dugg waaw ngir jur bañ faa dugg masalante yi dangay yor sa tool mu xam ne am na jur yu nekk ci àll bi mu yebal ay ndongam nañ dem toog foofu ci tool boobu ngir jur gi bañ faa dugg mu nekkoon nit ku xéemaani nit koo xamante ni fa tabarakallahu comme ni mu la ko waxee li ko yàlla may fa tabarakallahu lu yéeme la parce que moom kese moo am nga am sa sëriñ fa tabarakallahu nga war koo tàgg nga war bind ci moom sëriñ bi fa tabarakallahu mu wëlbatiku bind ci yow tàggala fa tabarakallahu ngir sa maratib yi nga xamante ne borom subhanahu wa taala defal na ko ndax ñun ñëpp umpali wuñu moom Seydil Haaji Samba Ka radiallahu taala anhu wëllëri bi mu am ak suñu maam Sëriñ Aliyun Ba radiallahu taala anhu moo tax mu tàgga ko ay taggin yu am solo ndax moom moo ko jox salaatul fati moom mooy sëriñam mu ngi koy wax tallahi ma hada sayfu min karamin laa yaarifna adda ifdalan si wallahi giñ naa ci yàlla sëriñ bii di alhaaji Samba Ka radiallahu taala anhu li mu laq ci ay ngëneel ci ay teddang ci ay mbaax kenn xamu ko kenn mën koo lim ku dul borom subhanahu wa taala waaye kon kooku xam nga ni tabarakallahu dayoo bi ko yàlla defal
ak maratib li nga xamanteni borom subhanahu wa taala defal nako mom alhaji waaw fa tabarakallahu haji bada amna solo alhaji Samba Ka de doon jàngale de doon itam yar de doon tarbiyu nit ki teg ko ci yoonu siratal mustaqim ba mu àgg ci borom bi subhanahu wa taala moom alhaji Samba Ka jamono bi mu tase woon fa tabarakallahu jamono bu metti la woon jamono boo xamante ni mooy yombul woon tumul bind am nañu wax sax bind na waaye am na benn làkk bu fi jaaroon li nga xamante ni moom la commencé woon bind fa tabarakallahu làkk boobu moo ko yóbbaale woon fa tabarakallahu loolu moo tax moom alhaji Samba Ka tumu ñoo gis li nga xamante ni commencé woon na ko bind fa tabarakallahu masha allahu taala haji bada min belt noon feewi masha allah men mi jett no feewi eyi hikka masha allahu gammo kombo spécial sabi kala ka ganduɗa ko rek heɗum yoɓɓina gammo comité d'organisation ɓeni hen dari gila e président comité d'organisation woni kaw men kaw Boubacar Sow boni hen dari akay cokku mum woni ceerno Malick Ka woni ɓaye alhaji Samba en aɓeni hen dari darne yonde woni grand Huseyni en kala ko ganduɗa ko dal ɗum fotteno waɗe gila e CDD do ha kay CRD o fof yuɓɓi machallahu engagement ji ɗiɗi ganduɗa service aji ƴettinoɗi tawi ko ɗum 100% 50% o fof danak ɓe mbaɗima machallah en paada noon jahmo goɗɗo solo inchallahu taala ma en hen jippin kamileje e gardugol ceerno men kilifa men ceerno Moussa Sow khalifa Alpha Bokar toon go Bagdadi kam ardo jippingol ngol saabi en gandi gila e jamanu alhaji Samba Ka kam ardotongol machallah tabarakallahu ma en he aussi mbaɗɗo cérémonie officielle ma en he mbaɗ kadi conférence ji goɗɗi solo saabi on gandi hikka ko tem o ko nela sallallahu alayhi wa sallam tabarakallah ɗum ɗon fof enen ɗum paɗa e on ɗon ñalngu tedduɗo woni ñalngu alhaji Samba Ka radiallahu taala anhu